dana ci am solo ngay aimé partager vidéo yi té bok ci chaîne bi ndax lepp lu fi yessati ci luy ndariñ mëna yexi ci yow serigne khassim mbacké néna yoon wi yoonu mouride biko serigne touba di taxawal ci deug la ko tek wayé li ci maye barké moy téggine souf moy sunu négum nday ndax nun ñepp ci lañ ñu bind ku ñuy dello ci sa négum nday nak nga di fa ragal la nga fay ragal ya ko fa def yalla nañu ko yalla dolé fayal.